lool waaye mënees naa wax ni da ngaa diis te yenuwoo sonn ci te yow sax faf doo candidat ñuy dégg ci ay coow ak ñoom seen. waaw loolu xam nga xalaate noonu ñàkk am xam-xamu politique la rek parce que defe naa coalition bi mooy dem ci élection législative yi donc coalition bi équipe la équipe moom ku ci nekk am na rôle booy joué même ñi nekk ci remplaçant yi sax ci équipe bi lañ bokk bu ñu defar liste équipe bi dañ leen yóbbu donc vraiment jàpp naa ni sama wareef laay def sama warugar laay def pour fexe suñu liste majoritaire assemblée donc da jàpp naa ni du question bëgg a fes du question leneen. dafa di yàlla daf ñu nattoo ni que bu ñu def dara dañ koy def. ba mu mat ñu gis itam nga lonk Youssou Ndour ca ba ngay door loolu yëpp ngir ut mbooloo la. waaw déedéet loolu tamit ku koy wax tamit xam nga ni wax nga loo xamul Youssou man ak moom du tey ku bari cofeel la ci man tamit ma bari cofeel ci moom ñu bokk ànd bokk gis-gis ci jàppale président de la république ndax daf ñuy indil mbooloo wala ndax du ñu indil mbooloo defe naa bañ commencé Grand Yoff gis ngeen mbooloo ma nam toll bañ demee Médina gis ngeen mbooloo ma lam toll te ñëwul bañ demee HLM fii nii Dakar gis nga mbooloo ma nam toll te nekk fa woon bañ demee Hann Bel-Air gis nga mbooloo ma nam toll bañ demee Sicap Jëkkëbal gis nga mbooloo ma bam toll dafa fekk ni que moom mi ngi ci tournée incha allahu rabbi bu ñëwee le 23 ñu ànd bi mais yaakaaruñ ci ni que ñuy indil mbooloo ñun liñ xalaat ni que moo ñuy indil mbooloo mooy wax bu sell bi ñuy wax ak nit ñi wax bu dëggu bi ñuy wax ak nit ñi wax bu am yar bi ñuy wax ak nit ñi ak programme tamit bi ñuy proposé nit ñi donc jàpp naa ni Youssou nëbbul kenn ministre conseiller la mouvance présidentielle la bokk mu ute ak lim doon ci way ak lim doon ci groupe de médias. mais monsieur le ministre gis nañu kenn ko bokk ci APR Moustapha Diakhaté jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar moom mu xalaat ne lii di élection yi au lieu de 38 nag mën nañu ko pousse ay fan ndax juboo amul ci dara rawatina ci wàllum carte yeeg yooyu bu ñu ko poussé ay fan dina may xëy na waxtaan am ba juboo am carte yi tamit nit ñi jot ko yow xalaat bu ni mel noo ko gisee. waa déedéet bañ nga ba ni sëñ Moustapha xalaatam la wax. fii nag dëkk bi kenn terew fi wax kenn xalaatam waaye li am mooy élection yi tënku nañ ko jàpp nañ ko suivant calendrier républicain bi jàpp nañ ko ñi ñaa ngi battre campagne amul benn gàllankoor bu sérieux bu dëggu nag laa tax mooy wax du ma ni amul gàllankoor de mais bu minime bu tax ñu war a wax ay waxi report fi mu ne kay li ñuy wax mooy wuroo dem na këng faw mais nit ñi jotuñu seen carte juboo aussi diggante pouvoir bi ak opposition bi ci wàllu woowu tamit problème am na jamono ji. waaw déet nit ñi jotuñu seen carte tey léegi bi may dugg ci sa studio laa déggee ni nga wax ni que ñuy wax ni que problème mu 1 million de cartes la sur 6 millions de cartes ñun ñëpp nangu nañ ni que 1 million de cartes yi ñi ngi koy acheminé ci commission yi fii ak élection yi bu bisu élection bi mën nga retirer sa carte dem voté ji donc bu ñu wax ni que problème mu carte am na problème mu carte amul dafa am ñu jóg. bëgg yàq xelu ñi naan leen ay ñii jotuñu seen carte ñii jotuñu seen carte ñii carte c'est normal. mais askan wi seen bopp ñoo koy joytu ñoom ñooy dem bëgg a jot seen carte duñ ko jot. kon problème am na kenn ko bañ alaaji njoogu askan bi seen bopp 6 millions ñoo dem bindu ji 5 millions yi jot nañ seen carte yeneen 1 million yi ñuy wax sax wàññeeku na bis bu nekk mu gën a wàññeeku 1 million yi ñu ngi koy wax bi ñu koy commencé wax ak léegi mat na juróom-ñaari fan. nan la nit ñi di jotee seen carte bu fekkee président commission yi dañ leen ni kidnappé pour ut ay éléments. loolu ñoom Barthélémy Diaz ak Bamba Fall ñoo ko def ci week-end bi. waaw loolu nga def waaye itam ku nekk président commission war ngaa yor këyit bu koy mandargaal mbaa yu ni mel. déedéet dafa ndànk defe naa carte yi déjà pour nga jot ci rek ay këyitu leer moo la ciy jot. waa ji président bi. war na ko ŋàbb noonu di. waa déglu ma waa ji li mu expliqué leer na. waa ji li mu expliqué nee na sous préfet moo ko woo parce que ñoom jël nañ dogal. biir ministère de l'intérieur parce que dañuy dégg tamit li ñuy wax naan jafe-jafe yi politiciens yi di mobiliser seen militants yi pour ñu dem jëli ku ci nekk ñoom ñu tamit opposition bi di ko def ku nekk di ko jéem a def ñu ni léegi pour mu gën a yomb nañ jël carte yépp ku ci nekk fi ngay voté ñu yóbbu ko fa inscription yi li ngeen di fàtte mooy que bu màggalu Tuubaa masaana jot ay lu mat 20 commission dañuy dem di inscrire ña fay inscrire duñ voté foofu bu màggalu Tiwaawoon kazalika daaka ba kazalika donc
mën nañ xel mën na nangu mu am problème ci waaye émission loolu carte mënul mais li mu laal wax million nit yi toog jot am seen carte loolu mënut Babacar million boobu yow wóor na leen mën nañ ko séddale ci juróomi fan bu fekkee ku ci nekk dem nga fa ngay voté jël sa carte ci yoon boobu lañ nekkoon ñoom parce que nee na président bi mooy président commission lycée Galandou Diouf ñoom ñu dem enlever waa ji expliqué na lu tax mu jël carte yi parce que nee na préfet moo ko woo léegi man dama xamul lan la procureur di xaar parce que bu yoon mënu laa jox dëgg jox la doole ni la kaay jël si carte yi yow yaay président bi ñëpp xam ko nga jël carte yi di dem nee na moom ba mu demee gis na ni école bi parentaire bi baaxul donc mënu ko tëj du fa bàyyi pièce d'identité yi mu jël ko yóbbu ko këram te nee na gis na gardien bi ci école bi mu ni ko moom du ko def muy xaar suba pour mu am lay bu fekkoon ni carte d'identité yooyu du carte d'identité ñi nekk ci bureau de vote bi foofu sax ñu mën a wax gis nga wax ji dëgg ji mooy daaf mënta xam kii militant wu Mambay la kii militant wu keneen la kii militant wu opposition la kii militant wu Manko taxu sa bopp la wala leneen loolu mooy dëgg carte yi bu ñu koy imprimer bu weesoo man Mambay peut-être ak premier ministre Boun Abdallah wala Amadou Ba peut-être munoo xam yow kenn xamul fan ngay voté pour lan mooy tey sa carte loolu mooy dëgg donc kenn da nga tudd procureur léegi lan nga bëgg mu def ci yëf yi mais dama jàpp woon waa ji li ma jàpp mooy président commission mënoo ko enlever séquestrer ko jël ay journalistes ñëw di def interrogatoire ci dëkk boo xam ni procureur mu ngi fa c'est pas normal tey jii nii c'est Alaaji Njoogu bu ma defee lu ma metti damay dem ca yoon mais awma droit ñëw jàpp ko yóbbu sama kër teg samay caméra ni damay def liggéeyu police ci république lañ nekk ku ci nekk am cër boo war a dox am loo war a def. mais wàcc tamit jarul woon benn kayit buy wane ne président commission la moom sax nangu na ko ne foofu noonu xëy na am na njumte parce que amul benn kayit buy wane ne ndaw buur la président commission la. mais dama ni la même bu amul kayit yow tey jii nii mën ngay génn bàyyi sa carte de presse fële nga dem ñu jàpp la mais xanaa dinañ vérifier sax ndax yow. dinañ woote RFM mais defal ndànk. mais non tey ndax yóbbu nañ ko gendarmerie. Babacar defal ndànk te avant ñu koy yóbbu gendarmerie. dañu woo presse bi yëpp parce que dañoo defe ni woon ni jàpp nañ scandale teg ko di siggi kanam gi naan ko xoolal caméra bi di ko laaj journaliste yi di ko laaj nañ leen waxante dëgg c'est que am na loo xam ni kenn waru koo nangu ci réew mi ak koo mën a doon ak foo mën a bokk loolu mooy dëgg mais def ko ci maa tey parce que ci campagne électorale ñoom ñi ko def ban yoon ba lan la leen yoon may ba ñoom ñu war a mën a jàpp kooku ban droit la ñu am ba mën a def loolu nañ leen waxante dëgg gis nga élection yi ñi ngi ñaan mu am ci jàmm ñi ngi ñaan mu nekk ci jàmm ñi ngi ñaan génn ci jàmm ki Sénégalais yi wóolu jël ko mais yoon am na fi c'est pas parce que dañu nekk ci campagne électorale que nit ki defe ni mën naa jalgati yoon profito ci effet euphorique bi nit ñi nekk di jéem a jaay gëree loolu la woon ni na c'est-à-dire li amoon ci régime bee mënta am ci régime bi ah waaye itam bu dee yoon rek ngay wax Khalifa Sall mi ñu téye ci kaso bi te ne yéen a ko fa yóbbu daal def seen i pexe ba yóbbu ko fa loolu itam yoon la jaay doole googu ñu ñenn ñi di wax. Babacar Fall demal nga présenter fausse facture seen comptabilité bi nga xool ndax seen président du la tëj demal nga ni ay micro ngay jënd ba pare dem jënd ci say bagage yi kër après nga dem Khalifa Sall li ñu ko jàppee dooy élection wax ji mooy avant élection yi lañ ko jàpp li ñu ko jàppee mooy ni day jënd 15 millions dugub 15 millions ceeb par weer. après moom ci boppam mu nangu ki ñuy wax ni dañ ko jàpp mësta miim mosu leen ko dégg mu miim ni ko defuma ko mësta am même ñu koy défendre miimuñu dañ naan waaw am na fi kay loolu yàgg na fi te waxu leen ci bàyyi ba élection ñëw bañ naan am na doole ak amul doole ngeen jël tëj xam nga am nañ doole wala amuñu doole yàlla suñu borom dinañu àtte lii tax nit ñi di tëbaka dal pour ñaan di dugg naan ay élection yi dañ koy reporter carte yi ak affaire yi nañ dem kenn xamul kan mooy militant wu ma Samba kenn xamul kan mooy militant wu ma Demba élection législative ba mu amee day am Sénégal ba léegi taux de participation mësta romb 50%. fichier bi ñoom ñoo exigé woon ni que 40% la tey jii nii ñi ngi wax ni que ay 5,5 millions cartes nit ñi jot nañ ko nañ bàyyi Sénégalais dem voté. est-ce que yéen bu ngeen gañee sax ku mel ne Khalifa Sall ngeen gañe ko dana safe koo xam ne da nga ko yeew tënk ko jatan ko loxo tànk yeew ñu jox la yan la dumal. mais Khalifa Sall yoon na ko yeew te li ko yoon yeewee moom moo ko def moom moo présenté ay fausse facture jël xaalis bu moomul looloo ko yeew bàyyi di wax ni que dañ ko yeew bul wax yow Babacar Fall ci place opposition bi yow da ngaa toog procureur yéen a ko yilif moo tàmbale enquête bi. procureur bu juge man procureur bu ma ko yilifoon lii Bamba Fall ak Barthélemy def buñ ko defee duñ fanaan seen kër
munoo toog ci télé bi saaga magistrat yi ba pare xëy dem ñibbi man bu ma ko yilifoon du fanaan këram. Barthélémy Dias moom bëccëgu démb bi ci yow la gont xëy. waaw man bu gonta ci man tamit du ci xëy. amul ngi lay méngale xeetu jàngoro yooyu di dal doomi aadama ci. ba parce que day xeebaate rek bu xëyoon seetu avant muy ñëw toog foofu di wax xëy na du wax ak loolu. wax ji daal mooy gis nga boobu ba léegi ñu ngi wax kenn du fi campagne ñu ngi campagne élection du am élection dina am. Sénégalais tànn ku fi def nag. ku tànn ci sa cofeel ak sa coobare di def yëfi mbaam yoon def yëfi lawbe. monsieur le ministre nga Barthélémy Dias bu ñu desee si moom sax dem na bay wax ne yow mi sa teewaay ci gouvernement bi lenn rek moo ko waral. mooy jege goo jege première dame. loolu moo waral sa teewaay ci gouvernement bi ñenn ñi sax di koy njottam ci wàllu woowu la ciy tontu est-ce que sa teewaay ci gouvernement bi première dame moom moo tax. mais tontu bi kay Babacar njëkk na ko wax du moom nee na ñi ngi toll ci campagne. man nee na man rek ma taxaw mel ni man engagement laa am première dame amul laam-laamee sama mag la sama xarit la mais du ci politique man j'assume mes relations mais man dama am métier du ma tontontoog Barthélémy ci ay dugg ci nguur man dama jàng liggéey fukki at ak ñaar di fayeeku dunduma ci contribuable sénégalais Barthélémy Dias mënu laa wax li ma lay wax moom bu amul maire demul assemblée du am lu mu dundee li mu wax dëgg la xamante nañ de. xamante nañ bu baax est-ce que moo tax nga nekk ci gouvernement yi parce que benn ministre waxoon nag ba mu juróon fi cooy. waaw mais déedéet léegi jëlal ministre Sénégal ministre yi nekk ci gouvernement bi yëpp nga xool ndax maa ci gën a yaafus jëlal ministre yi nekk ci Sénégal yëpp nga xool ndax maa ci gën a ñàkk taxawee Pastef. jëlal ministre yi nekk justement bu ñu taxawee foofu. def bilan tuuti ci ministère de la jeunesse bi nga ak xëyum ndaw ñi rawatina. président waxoon na ci juróomi at dina fi def xaaju million. ci ay liggéey na ko may ndaw ñi. gis nañ la ngay tudd lool lu ci mel ni domaine agricole communautaire. bañ koy wax ak léegi ay at a ngi nii ngeen di inauguré ko xumbal waaye benn meññeef rek génn gu ca. xam nga Babacar loolu boo ko waxee tamit tegoo ko fenn benn meññeef génnu fa da ngay dem nga laaj Babacar Ngom Sedima mi daan jënd 200 000 tonnes maïs pour defar li dugub li mala yi dunde li muy jaay boo ko laajee dina la product li mu ko jaay ci ay tonnes maïs fii lañ ko doon waxee donc bu ñu wax rek pour xumbal nañuy wax ca dëgg ca yàlla tax domaine agricole yi modèle bi réussir la ANPEJ mi ngi démarré na mi ngi def kàttanam man mi bokkuma ci ñi naan ay liggéey ndaw ñi amul jafe-jafe de mais expliqué nañ li tax mu doon jafe-jafe parce que bi ñu jël réew mi li ëppoon ci njàng mi mu doon jàngale méngoowul ak métier jamono ba nga mën a génn ñi ngi jubbanti njàng mi gis nañ réforme yi am université gis nañ ñaari université spécialisée en agriculture ak en nouvelle technologie yi ñuy tabax gis nañ 17 lycée technique yi président initié gis nañ ISEP yi léegi nag li ni këtt ni jonn ñi nga xam ne jàng nañ ci am diplôme ca spécialisé wu ci ñeenti filière ñooñu mënuñoo dugg ci bureau de communication yëpp mënuñoo dugg ci banque yi fi am yëpp nombre bi dafa bari ñooñu la ñu wax ni que na leen ANPEJ ak FONGIP gunge ñu nekk ay entrepreneur du ma ni absorbé nañ lépp mais ku wax dëgg ca yàlla tax xam ni am na ñu ciy absorbé te teguñ tànneef bi teguñu ko ci dara lu dul dëgg. en parlant des structures yooyu. ANPEJ PAPEJ ak FONGIP tey sànq si journal yi ngi dégg Union des jeunes entrepreneurs du Sénégal ca Ziguinchor. ñu ne dañoo war a auditer kuréel yooyu ndax gis ñu seen njëriñ rawatina ci diwaanu Ziguinchor. nee nañ xaalis ba lañ ci dugal mais ndaw ñi dëgg-dëgg gis ñu taxawaay kuréel yooyu loo si tontu. mais déedéet xam nga boo nee Union des jeunes entreprises man li ma xam ci ay Union des jeunes bari na Sénégal fii nii. Il y a 9800 associations de jeunes ñoom ñooy élire conseil national de la jeunesse est-ce que li kenn ki di wax loolu la ñeneen ñëpp wax. mais kuréel gu reconnaître la Union des jeunes entrepreneurs du Sénégal. mais nee naa la 8600 associations de jeunes la ñu reconnaître bu ci benn duggee di wax est-ce que man loolu mooy majorité bi man neewuma benn yoon ni que. saafara nañu solo mooy la ñuy wax. waaw neewuma benn yoon man kon tamit déglul li may wax man neewuma benn yoon ni que saafara nañ jafe-jafe liggéeyu ndaw ñi ñëpp mais dama ni kuy borom xel. ca wax rek ca yàlla tax boo xoolee di nga xam ne am na fenn fu ñu jóge am na fenn fu ñu egg loolu moo tax ñuy ñëw di wax ak sénégalais ci njëkk ak teraanga ci wax ju yaru ñun duñu wax ju xamadi duñu wax joo xam ne xel mënu koo dégg xol du ko nangu duñu def loolu parce que dañu bëgg sénégalais yi 500 000 emplois yi Macky Sall waxoon fu mu toll ci juróomi at matal na juróomi at ñaata emploi ngeen créé bi ngeen ñëwee ba léegi Babacar nanguwuma ngay wax 500 000 emplois ci juróomi at parce que yow sa bopp yaa gën a xam ni que Macky Sall ba muy présenté yoonu yokkute di ci bind 500 000 emplois mandat bi 7 ans la woon ministre du travail ci statistique emploi direct laa la wax li nga xam ni inspection du travail recensé na ko fii ku fi am contrat da ngay dem inspection ñu valider ko pour nga loolu biñ ko xaymaa ren ñi ngi ci 300 000 bokkul ak
mbay mi li mu rapporté bokkul ak foog ngeen génnee ko ñu gis ko itam. génne nañ ko ngeen gis ko parce que am na communiqué officiel ñu ni chiffres yi ñu ngi nii boo demee inspection du travail mais man lan laa mën ci ku wax Babacar Fall mu taxaw ci tali bi nga ni ko naaj baa ngi nii mu ne la gisuma man nee naa encore une fois bokkuma ci ñuy wax ni que lépp a ngi dox misaal bi courant bi la courant bi ba léegi mi ngi coupé mais est-ce que mi ngi coupé nam daan coupé dund gi ba léegi dafa cher mais est-ce que bañ ko wàññeeg léegi yokku na ñi daan woon faju est-ce que amul lim bu takku bu ciy faju léegi ñi daan woon naan ndox mu sell est-ce que amul lim bu takku bu ciy naan ñaata dëkk la ñu désenclavé fii Dakar na mbalit mi meloon ñu woon ko bàyyi ak maire bi est-ce que léegi noonu la mel avancé yooyu la ñu wax et loolu la ñuy wax sénégalais yi ni que loolu la ñu bëgg a eggale li tax ma dugg ci campagne bi c'est parce que ku jéegi dañoo xëy jóg laxasaayu di yàq xelu nit ñi loolu moo tax ñu dugg ci bu fekkoon ne que dañuy wax dëgg rek ku nekk xam lan mooy rôle assemblée mais bëgg ñu yóbbu la assemblée. da nga cee boole lu mel ni cokkaas ndax tàmbalee ko Grand Yoff weesul woon cokkaas. waaw mais jàpp naa ni tamit ci Sénégal lañ nekk ci élection lañ nekk tey jii Babacar bu ma la bëggee xañ dugg Ngor maa ngi def lu dul yoon ci république lañ nekk ñu ni période campagne surtout ku ci nekk am nga sañ-sañu dem fa la neex wax ak sénégalais yi buñ la wóoloo ñu tànn la mais defe ni que fii sa titre foncier la yaa ko moom ku ci nekk yaa ngi ci erreur te da ngay nax sa bopp du dëgg du njub méngoowul ak yoon kiy def loolu mooy cokkaas mais tamit ki fay dem tamit na am pas-pasu xam ni que li muy def droit am la mu def ko ba mat sëkk nee naa la ku fi def yëfi mbaam. ngànnaay yi ñuy seen ak gaa yi la topp nag. wa mais du yow sa bopp laajal Youssou Ndour man bu fekkoon yor naa ay ngànnaay bañ demee Grand Yoff et puis dafa am désinformation bu ci am maa ngi leen dégg ñuy wax nan dañoo dem Grand Yoff ay ñu attaqué leen ñu daw ak ay affaires yooyu ñun ñii fii ñëpp xam nañ Grand Yoff ku duggee 2 voies wu Liberté 6 yi Grand Yoff traversé marché bi dem Arafat dem fépp ba génn ba egsi ci pont émergence bi nga songu oto yu mujjee woon xam nga ni loolu yëfi lâcheté la nga songu nekk ba ñu génn Grand Yoff ba tegu ci pont émergence bi nga jël say xeer di ko sànni oto yi nekkoon ci ginnaaw loolu du yëfu nit ku baax ragaluñu jàmm lañ bëgg waaye ma fàttali ko baamtu ko moom laay tëje ku fi nekk di def yëfi mbaam yoon dina jël yatu lawbe féete la ko sa kaw